ñu ne bu mu fa taxawal lu ëpp fukki néeg ak ñaar bu mu fa toog ak lu ëpp juróom fukki taalibe bu mu recevoir ci 24 heures lu ëpp juróom benn nit loolu la sëriñ bi nekk ci Jolof ci njëlbeen nit ñi nangu wuñoon a fay impôt ci boobu jamono ñu ne kon dañ wax ne bala koo kenn gisati ginnaaw ñëpp a ngi màbb di dem di bàyyi ko ci Siin di bàyyi ko ci Saalum di jóge ci Kajoor di jóge ci Bawol di jóge ci Gànnaar di fekk Xaadimu Rasuul nañ wax ne bala koo kenn gisati na fay impôt kenn ku ne di njëkkante fay sa lempo ba mën a fekk sëñ Bamba Jolof ñoo ko bëgg diir bu gàtt mboolem fonkal yi daje woon ak tubaab yi ci tooli xare yi ku ci ne xeex ak ñoom xajatuñ ci gannaaw kenn ku dul Xaadimu Rasuul boo yàgg xajoo borom problème comme ni nga wax te borom problème bu ma sa làqu ci gannaawam tàggoo nga ak sa problème mbaar jor si gara ki demel sàmbalaw bi ni ñu gaar ni ñu daane ci gaar bi ci Tiwaawoon ma nga kéyeen ci Xaadimu Rasuul ci boobu jalo jëm jépp lu nekk manel ko du ngoy bàyyi góor gi yëlli manel ci boobu jamono ma nga ca Xaadimu Rasuul ci kéyeen ne ci nga tam jox ko boppam mu duma xuree jaraki Lat Joor ci boobu jamono ñu daje woon ak tubaab bi ci deqali ma nga ci Cheikh Ahmed Bamba jox ko boppam nekk ak moom ci téye ci boobu jamono Serigne Birane Cissé sëñ Bamba Cissé rek Birane Cissé ma doon fëtal jiyaat ma nga ca Saalum ma nga ca téyeen jox sëñ Bamba boppam ne ci wetam ma ba awa rek Cheikh Mati boobu jamono ma nga ci sëñ Bamba ci téyeen jox ko boppam ne ci wetam boobu jamono bu xat ci la baxaw jaw delloo canton bi nga xam ne moom lañ ko joxoon ci boobu jamono muy gànjool ñëw ci sëñ Touba jox ko boppam ci boobu jamono la yaaba Jóob delloo canton Fandeen fekk sëñ Bamba Jolof jox ko boppam ne ci wetam dëgg la ci boobu jamono la xaali Baba Jaxum fa yor kade bi ci Tiwaawoon xëy delloowaat kade bi fekk sëñ Bamba cee nekk ak moom ponkal yi gën a rëy yàgg na leen a yor te fuñ ko mas a nekk am problème buñ ñëwee ci Xaadim tàggoo seen problème defar la man wallahi am xam-xamam yooyu diir bu gàtt seen lu ëpp juróomi téeméeri nit mi ngi ci biir muy riir guddi ak kenn ku ne sa njëriñ nga bëgg te moom day jëriñ nit ñi te du leen jëriñoo mas naa wax ci njariñ ne sama jëmm ji ci ngeen di mujj gis te ku leen di dajale ba ngeen dajaloo mu jëriñ leen te du leen jëriñ su ngeen ma gisatul ku ngeen gis muy dajale day dajale bañ daje mu jëriñoo te du jëriñ man nag damay dajale bañ dajale ma jëriñ te du ma jëriñoo noonu la xaaj ko liggéey defar la man suñu sëriñ góor ga da ko wax ci njariñ ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal ku ma xam yaa ma gënal ku ma am mu ne ko Cheikh Samba Diarra ma yooyu wi dafa dëng mu ne ko woy wi dafa dëng mu ne ko lu may wax mu ne ko da ngay wax ne yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay yaa gën ci man ku ma xam yaa gën ci man ku ma am li ma mën ci nit te di ko ca def su ko ko ndeyam ak bàyyi mën na loon du ma ko xam ak sa ko bi njëriñam rek ko def jëf Mbacke defar la man suñu sëriñ Xaadim moo baax waay loolu la nekk ci Thièyène 1912 wóolootuñu ndax foofu rek fu gudd la autorisation yeeg ni nit ñi demee ci kër commandant de cercle yi yóbbu seeni fas yóbbu seeni mbaam yóbbu seeni ngileem di ko fa gaare di fa togge yëpp feet ba xëjootuñ leen ñu ne nañ jël sëñ Bamba jële ko fa mu nekk ci Thièyène indi ko Njaaréem ñu di ko fi waye def rek loolu andi woon Xaadimu Rasuul Njaaréem ñëwuñu ko fi woon pour libérer ko andi wuñ ko woon Njaaréem pour neexal ko dañ ko andi woon Njaaréem ngir gënal doole ci nekk su yëngoo ñu mën a xam lu ñuy defal mu bind ci xalimaam ne raamoo ma kii di ilaa njur benn na daal ndeysaan waaye law ayoonoo sirama fi saydi ma raamoo 1912 ci le 10 janvier ñu ngi may jële Thièyène di ma yóbbu Njaaréem waaye xamuñu lu xew law ayoonoo sirama fi saydi ma raamoo buñ xamoon leen ci fekk duñ ma yóbbu Njaaréem ñu ne ko lu tax mu ne dama gal fan léegi ci wetu yàlla ku ma jege ma yor la ndeysaan foofu la seexal nag wallaay ndeysaan nee na seexal nit ñi la ko jox rek ñu toog waaye jubluñ ci woon loolu waaye nee na def ku ma gendi ko rek ne la téyel moom nga daal defe ne egg yow toog te booba ku ma àndal dem ci rek la ko jox wallaahi gan fan na walla ku ko jegee ci Xaadimu Rasuul yor waaye nee na ku ma jox dara rek dafa ne da ngay ànd ak man dem rek nga daal dégg dafa nekk xoolal ni mbir yi toll te moom sunu jàmbara ñax rek la man waaye mu teete dara yu gaay kenn musu ko gis mu tëdd ci lal Xaadimu Rasuul kenn musu koo fekk mu toog ci lal Xaadimu Rasuul suukar bantu xasta ko daan xeete ngir musu ko lekk day fat bant tëb ci rek mu jàpp ci mu yëkkati
ñu ne ko lu tax mu ne tagg may tagg Rasulullah moo neex ci man ba suukar sa bopp du lekk suukar du tëdd ci lal du sëgg ren du dox di wut ci loxoom su ku masoon lay bokk ak kàddu alxuraan du dox di gees ci yàlla lay jóge jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam salaatu ci sa dina ak fukki weer ak ñaar juróom benn weer yi yàlla juróom benn weer yi Rasulullah ci diggante bi rek lay dox ci ma ko fekk diggante yàlla ak Rasulullah ci rek la xaati mu mu xam leneen mag ñi mas nañ koy laaj ci njaarim ne ko Cheikh Ahmad Bamba xanaa doo nelaw ndax dañoo gis lu guddi ñu seen sa patafoor da nga bu ko rek di def mu ne néew ma duma nelaw waaye du ma ko nekk fenn mu defar mukk ak lal ba mu jekk mu jàll ca koom tëdd nekk nelaw xaadim nee na musu ko def di yëngutu te lu mu yëngutu mu yàq te njël benn da ko ne waj al jamii xarakaati yallaka wa sakanaati taatan bi fadlika defal ma lu ma yëngutu mu doon la defal ma su ma demee ba yëngootuma su ma dalee dal ga na la doon jamii xarakaati yallaka wa sakanaati taatan bi fadlika jërëjëf waaye bi mu demee ci géej gi ba ñëw bindut loolu bind na leneen wax daf ne baraka lii fil xarakaati wa sukuun rabbi lati xattaada lii kun fi rabixtu fi lbayci wa fi lmujahada wa inda istilaahi fi lmustaq jërëjëf jërëjëf kon moom liggéeyam loolu mu wax rek taw si at yi ka madad yi lay sama yaatu lii ma fi def ak dolli ko bi muy dolli ko bis bu set ñu bees ñu ngeen xamutoon di jébbalu nee na dugg ci yéene ji yaatu woon na lool bu ñu sañoon timis la ñuy tàmbali ak yéen ndax bu gën a yaatu ba ñu gën a mën a dugg waxtaan yi bu baax waaye xataay bi moo tax bu ci ne dañ koy jaar rek wax ko ci jàll waaye nag lépp neex na waaye du dund te waxtu bi ñu waxante ak waa taal bi nee nañu jot na comme waxtu bi jot na nag te xam ngeen mbiri tubaab ñu mën a jàll xam waaye insha allahu taala xanaa li ci def yeneen bi ñu ko yàlla sëñ Xaadim te it waa bari am nañ xaar ci sëñ tubaab xaar bi mooy doomi sëriñ tubaab doomi Cheikh Ahmad Bamba ñu ngi jóg di ñëw ba ci yéen te bi bu njëkk ñun rek noo fi nekkoon di nab nabi tey muy dem ba doomi sëriñ tubaab yëpp dégg muy Serigne Mourtada di caatu Xaadimu Serigne Mourtada mooy caatu Xaadimu Rasul te tey dem na ba ñëw jiiteel leen seen mbooloo kon ñi doon yëngutu muy Serigne Bassirou Lo ñi demee ni moom ba tey doomi Serigne Touba ñëwal boppam moom liggéey bi di ko taxaw war nañ gën a góorgóorluwaat gën a tax lanu yoroon ci taali bi di ko jëfandikoo ba mu ñëw di ñu jiite si nan fexe ba loolu jëm kanam waaw li ñu yoroon ci taali bi ba doomi Sëñ Tuubaa soxla nu bay ñëw di ñu ci fekk si ñu gën a jëme loolu kanam te fexe bay wéy ci ndigalu Sëñ Tuubaa kon ñu xam Sëriñ Bassirou Lo ci taxawaay bu rafet boobu nga xam ne taxaw na ko ba dajale ci bii day ñaan suñu borom mu dolli ko kattan ba lii gën a jëm kanam dara man ko bañ a ndax fexe ba indi leen sëñ Tuubaa moom it kenn du ko fay waaw kon nag yàlla ko yàlla fay leen fay taalibe yëpp ci doole Sëriñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf Mbacke yàlla na هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرون